jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi ki ngeen jàkkaar lool nii moom la ñuy wax Sarr Allemagne kii nag mbokk yi dafa yëkkati fan yi kàddu yoo xam ne kàddu yu doy waar la Sénégal dafa am loo xam ne dañu koy bayal ndax moom dafa yëkkati kàddu wax ne Abdou Nguer bu ko dara dalee ci kaso bi dana attentat ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal yëkkati kàddu yu doy waar ma yaakaar ne kàddu yooyu nekkul kàddu yoo xam ne war nañu ko bàyyi mu jàll. Sarr mii nag même bu dee nekkul sax Sénégal dafa am benn chaîne boo xam ne fa la ko jaarale muy Diaspora News kon loolu jàpp naa ne tey ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum justice wala ñi nga xam ne tey ñoom lañ dénk kaaraange réew mi wala ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ministère de la communication war nañoo jóg ci chaîne YouTube bi nga xam ne mooy Diaspora News ndax dafa am kàddu yoo xam ne kenn waru koo bàyyi mu jàll. ndax moom Sarr mii génn na def ab vidéo di jéggalu waaye vidéo yi nga xam ne def na ko attaqué si Ousmane Sonko wax ko lenn lu nekk vidéo yi ba léegi fii may waxee ak yéen ma ngi ci chaîne YouTube bi kenn supprimé wu ko fa la ñu ko bàyyi. lan moo dox diggante Sarr Allemagne moomu ak ñi nga xam ne ñooy waa Diaspora News ndax dafa am loo xam ne képp koo xam ne wax nga ko ci plateau ña nga xam ne ñoo fa nekk dañ cee am part de responsabilité ndax kàddu la yoo xam ne nit ku responsable waru koo bàyyi muy jàll ci chaîne YouTube rawatina ñu ko fay bàyyi ba jamono ji kon jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy waa Diaspora News tey yoon war naa jóg ci seeni mbir ndax waruñoo bàyyi benn nit di attaquer ay doomu aadama di yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu fitna la kàddu violence la kàddu la yoo xam ne kàddu yu jéggi dayo la yëkkati na nag ay kàddu moom Sarr Allemagne mi di jéggalu mais loolu lépp ay caaxaan laa ko tappale ndax dafa am loo xam ne dafa war a jeex ci réew mi da ngay gis koo xam ne dara jotu ko lu dul ak xamadi taxaw def ab vidéo am wax lu ko neex saaga ay nit yëkkati kàddu yu fitna ba pare taxaw fee ne maa ngi jéggalu loolu nag jàpp naa ne dafa nekk loo xam ne dañ see war a jël ay matukaay li ma gis daal mooy bayal gi nga xam ne jamono jii moom moo am ci réew mi bayal googu moom moo jéggi dayoo lool ndax ñi nga xam ne ñoo yor ay chaîne YouTube plateau télé ay rajo dañoo am part de responsabilité ci yenn kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi mu jàll ndax jàpp naa ne kenn wërta seetaan ab chaîne YouTube jël koo xam ne tey kàddu yi mu yëkkati kàddu yi fitna la ñu koy bàyyi muy jàll naam jéggalu na waaye kàddu yi mu yëkkati woon ba léegi ma nga ca chaîne YouTube boobu kon mbokk yi lii laa ne woon naa ko si wax ma jàpp nag ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu dénk réew mi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum yoon xam nañu seen warugar xam nañu seen liggéey duñu leen ko jàngal waaye ki nga xam ne mooy Sarr Allemagne ak ñi nga xam ne tey ñooy waa Diaspora News tey jàpp naa ne war nañ see jël ay matukaay ñi nga xam ne ñoo doon animé émission bi techniciens yi ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale ñëpp am nañ ci part de responsabilité